Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh mbokki rewmi ñu ngi leen di ziaré di leen ñaanal jamm kenn ku nek ci rewmi ak ci bitim rew doomanu rewmi ñu ngi leen di béggé ñu jox leen ci seen émission pencum askan wi ñu ci faral di and ak yeen alar bobu jot fukki waxtu ak ben japp fukki waxtu ak ñaar Ibrahim Idriss di ci faral di tek loxo ay doomanu rewmi nga xamni dañuy and rek ci lepp lo xamni moy dox bi dox bi nak ñu tamu ci jital ci bour bi yalla rawti nak rasulillah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ci lepp lo xamni rek moy jogte fu rew mi ci doli kom ak ci taxaw setlu yenn yi njaago ba gani ñi ngi leen di nuyu di dox ci suñu tundu walu yoy bu baax baax aju soxne nga xamni ñinga fay yengu digante dekkuy way ak berebu liggey kay yi di toli ak yenen jëmu kay yi nga xamni doli kom bok na ci bi gën joge doomu adama yi ak bi joge rew mi ñu and di bégué ñi nga xamni sa su jot ñi ngi bok ci kujub langu politique gi rawati nak la société civile ñu jox ci le secteur informel mbok yi nga xamni sa yu joge rek sen ñak lañuy tour ngir lepp lo xamni mom lañuy dundé ñu jaajeufal leen bu baaxa baax dañuy ñew ci nuyu njitu rew mi son excellence Mohamedoul Cheikh Al-Khazwani rawti nak jawri ñu denk doxal ñu rew mi wa télévision Al Mauritania di leen jox ci sa su jot mbokk yaak ñuy top bo bitim rew ñu am bekt ci yeen bu baaxa baax ci ndortelu at bi wéru jitu ñu jaajeufal leen del fi rek jukki lepp li nga xamni mom lañuy waxtane tay dafa sukkandeku ci bereb bi di Nouakchott waye mu umb rew mi yop ay kangam dajé fi njitu rew mi tok jakarlo ak ñom waye tam and ak ñi nga xamni ñoy jowrin yi waye sax ñu toftal ci lepp lo xamni moy ay kangam ci diina l'islam ya nga xamni ñinga joggé bitim rew fenen fudul suñu rew nak ñu nat ko ci taxawayu l'islam kérok ba ñi nga xamni tubab yi ci momel suñu mahadra yi nek ci gox goxati ak suñu jambar yi bare na ci bok na ci almorava ji ak ñu bari ñom ñoo dekku li nga xamni mom moy momel taxawal nak diine l'islam ci taxaway bu am solo ñi ngi ragne ni rew yi ñu wur ci afrique ak ci aduna bi bare na ci kilifa yo xamni kilifa diine ak aada yi nga xamni ba la ñuy nat sen xam xam am jaar ci rew mauritanie mandarga gi ñu taxawé wayé barki dembo ndjay rew yu bare tok fi wayé ci ay kangam li jëm ci monde islamique ak yengu diiné ñu def suñu bërepp bi di Nouakchott comme capitale culture bu ñu wax culture moy li aajo ci ciossan ak lepp lo xamni mom lañuy taxawé muy mandarga l'islam rawti nak yenn yu and ak mom ci taxawayu julit doomu aduma yi jaraw lak suñu rew ci kliftefu njit rew mi son excellence Mohamedoul Cheikh Al-Khazwani Nouakchott fas yene don capital bi nga xamni lu bare dañ ci am ci fannu culture islamique éducation islamique yar modu yarin wi waye tam art ak yenn ci loisir yi ak ciossan ak momel mu don lo xamni lu am solo ci diru at mbokk yam djam yi dinañu togo kay doomu adama ubi waxtan wi waye bu ne sa ñu jox Abdoulaye Mohamed Val nga xamni suñu kilifa la di un grand leader bok ci rosso diko bégué ñu am bekté trop diko dalal ci sen télévision Al Mauritania Abdoulaye assalamu alaykoum wa rahmatoullah Idriss content na ci émission bi depuis bu ma invité ci émission bi amna mbek ak mbekté bu reuy bu nga xamni bu mo taxawé ci télévision Al Mauritania ngir wax li nga xam ni ñoo ngi njukkal encore Mauritanie yëpp si 62e anniversaire bi nga xam ni ñëpp xeex nañu pour Mauritanie am jàmm pour Mauritanie am lu ñuy wax indépendance ñëpp jàpp si seen loxo muy wolof bi muy tukulor bi muy nar bi muy ñëpp ndax Mauritanie am indépendance té ñong ko si ñong leen di ñong ngi delu ñukal Mohamedoul Cheikh Abdoulaye Mohamedoul Cheikh Qazwani bu nga xamni mom moy président de la république diko delu ñukal ak diko gëreum diko sant ci taxawayam ci réew mi jërëjëf Abdoulaye nek ko xamni bok na ci yëngu ci fannu kom
ak itam ci fannu politique wallahi wallahi lolu jokté ay jokté yu am solo la way way la ñu rafetlu dugg bi waye barki demb dafa am ay kangam yu dajé ñu nar mandargal bërb bi di Nouakchott ci fannu suñu diiné lepp li nga xamni moy taxawayam ci fannu culture islamique ak yenn yi nga xamni mom lay andal mu and ak nak suñu dund ñu ci ragne bo déggé lolu ci réew mi lan ngay jukki contenté rek ndaxté lolu moy taxawayu Mohamedou Cheikh Abdallah Mohamedou Cheikh Qazwani si taxawayam ci réew mi si lepp fann pour que Mauritanie dem kanam donc bu démé ba ñooñu taxaw ba xol Mauritanie tab ko si li nga xamni taxté Mauritanie depuis yagna amna fi walata amna fi singiti amna fi tichit biñu dem bu yagul ndax lolu c'est des monuments yi nga xamni sur le plan culturel patrimoine qui témoigne du moins représente nous Mauritanie sur fan yep si diine islam fo waxe islam da bo waxul Mauritanie amul leneen lo ci tek donc lolu Mauritanie taxawono taxaway bi nga xamni li betunu won ndax te liguey bi nga xamni son excellence Mohamedou le Cheikh Qazwani de ak liguey si bir à travers tout le monde à travers le monde fofu le nu tab ndax Mauritanie ulama yu fi nek ak kam ngam yu fi nek ak ku gis diini islam ak taxawayam depuis yagna du tay ndax te lolu mo waral nu tab Mauritanie nek ki mu nek ki arab lu ñëpp gis donc lolu liguey la bi nga xamni taxaway Mauritanie yëpp li ci amna solo Abdoulaye Mohamed ñi ngi jaaré di jox cër di jaajeufal le secrétaire général de la commission nationale bi nga xamni mo nek ci jëwriñ gi ñu denk ciosan ak aada ak li nga xamni mom lañuy wax ci fannu xarañtef ak gëstu xam nga gëstu ak mënuñu taxawal réew mi ci mandarga gi mu tollu ak fu mu tollu ba adina bi yëpp gis ko surtout le monde islamique té gëstu amu fi won sen xarañtef ci gëstu motax jamono yi lepp lo xamni mo jëm ci fannu recherche scientifique dafa jël mandarga bu am solo ci réew mi ñu ci nuyu Mohamed Oul Sidi Abdallah rawtina ak l'honorable madame Fatima Toumine Abdel Malik nga xamni c'est le président de la c'est la présidente de la région mom lañu jox raye ci palais de congrès wallahi sama xarit la ñu tann bereb bo xamni fa lañu def monument bi nga xamni fa lañu taxawale la capitale bi nga xamni moy Nouakchott ci fannu culture islamique ak yu bari bokku na ci docteur Salem Ben Mohamed El Malik mom mu bok ci kurel bu mag organisation bu mag ma nga xamni ñi ngi taxaw diine l'islam ci aduna bi lolu ci mandarga bokoy takale ak rosso bi nga dekk Abdoulaye lan ngay wax ci jukku mag ñu bax ñi ak waaw rosso bu ma dekk bu nga xamni fa la juto ma ngi gëreum d'abord gëreum sama ñaari wayjur bu lolu ak gëreum malé sama soxna gëreum malé sama famille yo di len delo ndikal ñom yépp xeer rosso bu ñu dëkk boku bu nga xamni c'est une région culturelle yag na si affaireu culture ndax bo si démé ba bo démé bu continuer si li ñuy wax sur le plan culturel et sur le plan islamique taxaw nañu fofu ay gamu yi nga xamni yag na comme ce ñom famille Mbaywat nga joggé fofu dem escale nga dem si famille Mbaywat escale nga joggé fofu dem Satara nga dem si ñom Egypte ñu am nañu ay mahadara nga dem fofu nga joggé dem Satara benen bor bi ñom famille escale nga joggé fofu ñom famille Ka au niveau de Ndourbel nga continuer dem ziyara Babatal ba nga xamni année bu nek nga joggé fofu nga dem Garag ak Tungen Garag chaque année ñom aussi ñongi taxaw sen taxaway lu ci sen gamu lolu mo taxawal motax diine bi taxaw au niveau de Rosso et sur le plan culturel ak sur tous les plans au niveau de Rosso ñom lolu mom yagge nañ ko ndax té Rosso taxawayam taxaway diine la ak taxawayu
sur le plan diné yagne nañoko mom taxaway bobu ñom machallah am nga ci yakar amna ci yakar ci fan yi nga jaar yi nek na lo xamni wax deug yalla amna yakar ni mbokk yu bari itam setlu nañ ko mu nek taxaway mom départ bi diine l'islam fa le lepp doore wa fa le lepp doore jëm ci rew mi ci lekkolo mbok yi nga xamni itam ci ouverture ci fraternité boy wax ci fanu solidarité parce que l'islam daf ko woté moy mbolo dañ lay faral di wax ni mbolo moy dole solidarité ak ubeku waye nangou wouté gi nga xamni xam nga ni buñu bu no ak sot di wuyu di tontu li nga xamni place am lañ ko jox tek ko fa ci diru at ciosan ak ad ci la bok mais boy jukki ci fanu culture ouverture culturelle bu rosa taxawé lan ngay bon culture bu rosa taxawé man musna setan ben musna ñu ma invité ci apro law émission bu nga xamné ñom sen taxaway ci culture ñom gis na sen taxaway année bu nek dañuy def woti rosu yépp ñu taxaw woné sen aada ak sen ciossal donc lolu aussi côté apro law benen côté bi moy côté fofu ragnenu ni sibé liñu ragné waaw ragnenu ni sur le plan culturel luñu wax sibéniat ñom amna nu sibéniat yi amna nu gis nga ñoñu suñu mbokk sonenki la ak pular yi ñi ngi jakarlo ak njitu rew mi ci fannu culture toujours ci li nga xamni fa lañu tek nokshot waaw mu xata yep war wu ici ci fannu culture gis nga ko waaw la gis nako waaw ñi dañuy talif talif di ñan nañi di tag yanante bi di wax ni rew mi rew poésie la aussi xam nga ni suñu poète fi ñu yobbu yanante bi gis nga li suñu gis nga ya un melting pot wallahi c'est de la culture son brassage polari brassage de cohésion sociale voilà ci li lañu jëm social ak l'unité nationale voilà ci li moy tax lepp dem l'unité nationale ak cohésion sociale ak li le Mohamedou Cheikh Qazwani ci li le fuko nek taxaw te li mu amul jamu bu amul dara mënul am ndax te li moy taxawal rew si bir construction il faut que paix am jam bu jam amul dara du mon taxaw te jam bi lu koy indi la pour yow nangou wouté bi waaw te jam aussi lu ci gëna jëfëndiko lu ci gëna am solo moy sur le plan culturel fof mom bo ci taxawé adak ciossal jam adak ciossal jere jëf motax moulay ñi ngi dalal suñu mbokk yi ndax ñu am solo lu ñom ñu joggé itam xam nga boné roso amna yeneen ville yi nga xamné ñom la ni rôle xam nga roso ak potentialité culturelle bu mu am yëpp boone kazar tay ji liksar motax ma dalal sama waaw ñu dalal mbokki liksar parce que ñom ñëpp ci buñ ne liksar rek xam nga sa yaram mi ngi tepp ci mu ne ndax yu bare yu ngeenel yi nga xamni mo ci nek samba jago njay gis nga ki dafa duma wax sax damay bayyi ba ci kanam ndax li muy jur yop ci gannaaw xam nañ ko ndax aada ak ciosan bu ñu waxtane ma dalal itam ki nga xamni moy Salem Omar Mbarak ñi dama am bekte di len xol ndax li nekk seen gannaaw ci ciosan ak aada ak fi rew mi jaar tay ji ñu dalal len gen nuyo waye li njitu rew mi lañu seen ni nga xamni Nouakchott dañ ko biral dañ ko beral loxo ci monde islamique ci diru at mu nekk capital bo xamni ci aada ak ciosan ak ci culture islamique ak lepp lo xamni moy rapprocher doomu adama yi yobul len ci li boor bi yalla bëgg ak yenente bu tedd bi mom la moy jokté té ci biir lolu ñu gis ci kazar taxawé ko ndax bo né le premier quartier administratif par exemple même culturel de Nouakchott fu Nouakchott juddo amna lo xamni dafa taxaw tay ji ngeen di ay domanam tok jakarlo ko rew mi lu mel ni di xew ci rew mi ana lan ngeen taxawé ak naka la kazar taxawé ak seen gis gis ci mbir mi nga xamni ñing koy jukki ci rew mi ñu ziar lan mën na and ak ay nuyo nak ndax mbokk yi
ku len xol xam ni amna lu bari lu ñu représenter ci diwan wi di Kazar bismillah wa khair ba'da'u billahi minash shaitanir rajim bañu julle ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñongi jaajeufal suñu grand frère Idrissa de la jox sa waccay di jaajeufal Abdoulaye di jaajeufal Salem Mbarek di jaajeufal téléspectateurs ya xamni ñom ñoni sétane ci aduna wërëngël kep di jaajeufal aussi suñuy wajur di jaajeufal suñu njitum rew parce que li bu amé rek parce que mom mi ngi liggéey su fekkone liggéeyul li do am jamm ji nga xamni mom mo am ci suñu rew may ñu ñu mëna bok nday bok bay comme niñ ko waxé wolof bi nar bi tukleur bi yépp and nek ben comme ni nga damay ñëw rek xawa lay tay laal ci sa lay tay ci li nga wax moy que ni boudé boudé Mauritanie wala Nouakchott quartier bi nga xamni mom mo fi jëk soso moy Liksar Liksar fa la lepp nek fa la lepp soxo soso boudé walu diiné bo ñé Liksar fa la ciossan ba fa la ciossano ndax lan ndax bu daawul bu seyr bi nga xamni mom moy premier alim ci Afrique buñu nexé ñu wax ko moy bu daaw bu sey nek ku nga xamni borom xam xam buñu ragné ci alcorane ci sunna ci lepp dem na ba am 4 plus de 90 ans di jité tarawih te lepp lu wax ci diiné mu nek lo xamni mëno ko téggi kon alhamdulillah falillahi hamd lañu wax nga ñew ci benen côté ba fek fa suñu papa tiarno momo soya waaw ba tay mu continuer ñun ñu jaar nañ ci dara ma sha Allah kon bu waxé diiné diiné ci lissa mom mo soya wat mi nek ak ñun waaw mo jo soxna soya wat kon falillahi hamd budé walu culture walu ciossan ada kazar la fekk bax jerejeuf waaw jerejeuf comme ni nga wax rek man xeyna dama faté sax par exemple sax bop moulay Samba Diago Ndiaye na tuddu ma sha Allah gori Samba Diago alhamdullah yalla yalla seral ay yaxam wallahi ci aljana ñoñu ñoy suñu kilifa yi daan yeugul ci la combe ak la combe ñom papa Diop nga wax ñom biram mboj nga wax ndembulo fal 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 lay xam kon vraiment ce plateau bi man yeg yeg bu reuy la dinañ delu ci docteur fi parce que gis nga gëneel yi ñuy wax buñu joxé yow am dinañ delu ci yow parce que amna yu bare yo xamni war nañ ci waxtaan buñu ko temps bi permettrait mais ki Salem Omar Mbarek ñu jox ko kaddu gi mu nuyo mais ku ko xol itam xamna itam xelam dina dem ci yu bare xamni ci taxaway la Salem bismillah ginnaw biñu waxe biñu sante yalla julli ci yaronte bi alayhi salatu wassalam ñi ngi leen di nuyu yeen ñep ku nekk ci turam ak santam ne xamne amna yu bari yo xamne sam ki wax nako jaratu ñu ci jaar ndax Liksar tarixam doomu adamay xam nañ ko man mi wax ju dooma fi waye fala yaro 73 fin 73 1073 la ñew Liksar ba tay ji guerre bi fala la fek talaf talaf ci yépp lépp alhamdullah fek nañu fi alhamdullah ni santo yalla di wëlbeutiku di wax ne Liksar man sañ na ko wax ne moy seul repère fo xamné bo fa démé racisme amu fa ñun ñëpp yamoon lan mo tax nga wax lool parce que rek sa amul keur nar bu wéx boy dugg mu ne la gennal ci jamono ba Liksar Liksar di Liksar wala keur tukulor boy dugg mu ne la lo fi wut wala pour ki wala ye barak salki mom kon xam nga ko koku mo daan togal ku fi musa ñew ku fi way ku president bu fi wacce musa wacce wala ki depuis makhtarul dada ba legi mom mo yore lepp lo xamne mom lañuy wax gastronomie ci problème mu dekk Liksar ak ñeneen ño xamne nañ leen ñaanal yalla rek c'est souf c'est sen kaw waaw mais alhamdoulillah ñi ëpp alalon ci di noox Mauritanie tamit Liksar lañu nekkon nan Cherif Abdallah ak Abdallah wala noy def yalla nak ak vatan wala roy mais bu ndam wax bay wax sax bu ñu waxe Abdallah wala noy def ak Cherif Abdallah rek jeexalon mais xam nga yoyep amul ben bout de famille c'était une famille non c'est ce qu'il avait au niveau de au niveau de Liksar jusqu'à présent Liksar mom nga meuna dox ba mën nga genné ci kër dem ci kër 4h du matin mën nga ko genné ci kër dem te do am loy ragal qu'est-ce que actuellement
xawna sax dépeuplé wu touti ndax garage dañu ñëw ci inconvénient yoyu amna solo lo mais monsieur Abdoulaye deeng nga mbokk yi fiñu yobbu bërepp bi ñu dëkk té ñun ñu témoigné quoi di fa nuyu ndaysane suñu yaay Zulekha mi nga fa Zulekha ma nga fa di fa wa kër Moussou Kora Samake xam nga les familles gissé les familles war xam nga ñooñu les familles Diop famille lo les familles lo famille Diop dafa doy war alhamdoulillah dafa doy war mais li yop boko déggé il y a pas une peur par rapport aux générations qui viennent génération lan la mon djural tay génération actuelle yi nga xamné génération yi man wax dig yalla man li cohésion sociale bi amone ak unité nationale bi amone commencé na régresser mi ngi wacc ndax té comme lim lu ko waxé kazar dawna bu mo namé gis waroso dama ñew ba kazar ndax ci lañ tuddo damay delu ci si question bu nguma posé bi gis nga légui il faut que xali nu yar len si lolu éducation waaw bu len yar si affaire WhatsApp ak Face ndax té lolu benen nu yar len ci aada ak ciossan ndax té nu mëna suba nu mëna dess fi si nu mëna relevé magi fi nekkon ndax té yoon bobu mom nañu yaré ñun té ci loolu la xali wara wëy bu ñu wëyé ci benen culture loolu moy suñu culture cohésion sociale unité nationale dina ci insister nak ndax té mom moñu tax tok ak yenen prof dolo yo xamni yow ay appel yo xamni war nga ko sanni mangi comme lu mu waxé ni Semeni Diaye Kazar dawuma ko won gi ndax té def na fa lu mot 7 ans Semeni Diaye El Hadj am nga fa Nadjay Semeni Diaye El Hadj rahmatullah alayhi Hadj Fall ni kon SN2 El Hadj Fall mon kon son elek wallahi mom ndeysan rahmatullah ba fala nekkon ak mom Kazar def na fa 7 ans ak mom Kazar donc xamna Kazar bu baax mo waral unité bobu mi ngi fa ñu wax li dem leen kay deg dem leen kay la même question vous revient parce que nit lu mu jogté rek dafa gis dafa nat ba am ben ñeuk ñukay wax contexte xam nga bo juddo ci mbir nga magge ci Abdoulaye mi ngi koy wax legui laaj na nga taxawuko moy consolidation mom la tubab di wax consolidation naka ñun ñi nga xamne tay yalla maynu ñu ngi togondo di fateliku ay mag ñu bax taxawayu diine taxawayu l'islam taxawayu dekkendo nga xamne bur bi yalla lool la wax tay ji ban arme ngeen yor ban jokteef ngeen yor parce que nat ngeen ko ba xam fu mu tollu ki mi ngi wax ni génération yi dañ leen war dello ci boom yoyu tay ban arme ngeen tok ak lan ngeen retrouver pour fac yi nga xamni wala consolider yi nga xamni ay valeur la yi ngeen setlu ci bereb bobu di kazar waaw Ibrahima Diop man sama gis gis bom la jox wala luma nat moy ko dañ wara delwat ci delway bi wala fi dañuy faral di lebu nan bo xamul fo jëm delu fa nga joge am ngeen kurel wi waaw kurel wu len di permettre waaw wala mbotay waaw mbotay bi moy que le mouvement du sar permettre nañ pour nañu delwat ta bo xolé sax meun nañ wax ni am nañ ci yakar ndax te nar bak tout leur bak wala fa yep buñu togué ci jotay buñu togué ci jotay mëno xamé ki moy nar moy xamé ki moy tout ndax nar bu mo la gëna dégg wolof croiser de langue nar mo la gëna dégg wolof mo la gëna dégg wolof ndax man mi di wax amna ay nar yo xam ñoo nampando buma dajé ak ñom di leen nuyu ku xamul day yakar ni waaw lenen la waaw waye bu ko defé mom mo nan ki sama frère la ñoo nampando lolu suma nexé man nek sama loxo ci kaw man ni liksar ak la am wala filapé
Donc mouvement bobu mu nek mouvement bu am solo bo xamne mi ngi liggey lu mucc ay donté nak fi mu tolni dugoguñu fenn bokkuñu fenn waye nak bu doon suñu sago nak nit ki nak boy dem nak da ngay dem fa nga xamni fa la ñepp jëm fa ngay gisé sa bop waaw mais ñu ci talla suñu loxo nak ñepp nak waaw liñu bëgg moy nañu gesso rek yok ñeex du yak ci cërëj ñi ngi ñongi def ñongi fatali ko bu baax ñongi ci bu baax waye nañ ñu doli mais sa way joxñu joxñu liñu mom bañ ko jox kenn bañ ci jërëjëf xam nga lutax wa kazar sen togaay fi baax ndax ñi ngi jukki mbir mo xamni ci réew mi la dal mu nek sak tay ci ci fannu culture ak yenn yu bare gis nga ko légui ñi ko wone ci réew mi taxawu wante bonne région de Nouakchott mënu lo ci gënne luk sa du deug lolou motax 20 metu mint Abdel Malik ni son excellence mu war xolat delu ci ci bërepp yi nga xamni amana demb ak jukko yi ak taxaway yi buñ ko dundalaté dañ leen may luñu bëgg parce que bo dé kilifa nga tawu dara lo xamni bitim rew la joggé ñu sass la da ngay wuti say dom té ku jëm luxa ak ku jëm rosa ci fannu culture ci fannu éducation islamique ak wouté ciossan ak ada deug deug saway c'est des directions yo xamni mën nañ wax ni japp nañ ni baax wallahi wal moy nga fekki mouvement yu melni nga xamni comprendre nañu demb bëgg ko yobbu ci ci indi ci tay da fay nek lu am solo mais saway Salem bërepp yi nga xamni fa lañ dan safonté tay ji da fa melna bërepp garage nangu nañ ko. Est-ce que lolu pollution bek yenn yi dérange wul un peu aspect pour revenir ci li nga wax légui moy li nga xam mo ñu gëna dérange mo disperser mo mën na wax na mën nañ wax sax mo tass l'exar actuellement doomu l'exar ya nga tass partout ñi nga tabrazé ñi nga darna ñi nga fukéru mais toujours buñu xey ñi nga l'exar goudé léni tagal ak l'exar délu sen kër ko sen bërebu teud sen bërebu fanano kay fu mën nañu fa sen gunun gañuy fanan goudi rek mo len fay bolé l'exar le matin bo ñëwé marché 5e l'exar ko nga na rep ci doomu adamé dawalanté duggal té bi trafic bi va et vient bi affaire yoy pollution yoy auto yi fi di accélérer ci mbéddi ak yoy té l'exar ni ngeen ko xamé won calme bi mu calmone ak animation bi amone l'exar nga dugg ci mbéddi ci du début au fin nit ñangi tok di waxtaan di fo di ré ñi ngi pétanque ñi ngi scrabble ñi ngi bolé fa ñi ngi def né ak xalé yi wax ki mom mo ñu gëna manké bir l'exar parce que l'exar souffle l'exar sax dafa rafetatul ndax garage pollution mécanique bi waxul amuñu luñ leen wax parce que sañu doma nga ci sañu rakka nga ci sañu jarbaata nga ci mais nak quand même bo amé garage amna loko war nga mëna soralé né mbéd mi ñepp ko bok samba waruñu perte lepp waaw l'exar bu 6h bu légui à partir de 16h l'exar commencé de garnir doomu adamay commencé ñibit ñi ngay tadé duké ñafa dëkk ñak pexé ak bëgg biñu bëgg lek sar té tanké ñi ngi am rukk buñu mëna nekké bi lek sar dañu resté jërëjëf amna solo waaw may fop lu may dolli moy kani xamna ko sama frère ko tepp ñun suñu stade biñu nang waaw stade bi mo ñu gëna metti dafa melni jogon nañ mais batay dañ ko jotuñu ko nañ ko wara joté ndax té ñun ku xamone stade ñun mo doon suñu lieu de rencontre petit camp est-ce que multifonctionnel la wala football rek lañ fa man football rek lañ fa def actuellement légui ray nañu amul dara ray nañu stade ba mu dé ba paré
Pour nous appeler génération yi quand même parce que moulay dafa wax lu am solo moy samba lu am solo moy temps le occuper le temps ouais le temps xam nga bo jëlé 24 heures gani gore xalé bi lu muy def ci 24 heures yi il y a l'école dedans l'école coranique il y a l'école mais après ça da ngay dit ni il y a 10 heures ou 12 heures de temps qui flotte qu'est-ce que les enfants font si on ne les occupe pas on doit les occuper parce culturel éducationnel on aura ay place d'occupation aller à la dérive parce que dañu dem lambatu lu nek ku len for rek yobul len mais mën nga japp ni mo yok délinquance bi mo yok délinquance le manque d'occupation parce que xalé yi xam nga lek sar comme nim ko waxé stade bi da nga daan ñew di football fi mag ñangi tok ci ko di sétan xalé yi yow da nga daan russe di wax yéne vulgarité yi wala nga jëf ben action te mag ñangi ci ko di la sétan ay kilifa daan tok ci ko stade bi di xol xalé yi ñuy football contane ba ñu paré ñu wacc dem maison de jeunes amon na fa anu amatul depuis quand de on peut dire depuis 86 xawma 97 xawma 98 la no ki mo nekone wetu boy dem ci mbare ki mbare sax bi mo nekone fo ata droite bu xale dal fa dajé ñi di waxtaan ñi di def jeu d'esprit ak ñom sen affaire mais yana plus mais légui xale bu amul luko occuper baña baye ki ci bandisine la dem day dem dajé ko xamni ki mu yakku pour gëna déggal lim wax je reviens wa pour gëna déggal lim wax kani bu jëk ñun dañu amone suñu stade que bo neké xalé même bo baye jang football bi ngay préoccupé wu mo lay yobbu sax nga dem niveau bo xamni sa age egu fa pour deugal limay wax ni xam nga sax ki may wax moy suñu grand frère Vieux Diop Mohamed Diop di Vieux Diop machallah makoy ni au passage waaw mom bi mi dem équipe nationale bobu junior la parce que amul temps bo xamni sax froté nako école machallah ci football bi donc dem na équipe nationale bam fo jogé aussi mu créé lu mucc ay école de football bo xamni ci la xalé nek ba légui waye batay doyul na xalé liñu am vide biñu am mo mo encadré way amuñu place loisir place loisir amutul espace place loisir xalé wala may dem samba je reviens avant la question amna li nga xamni ay wax ok té man je moy nek rosso xam nga rahmatullah ali keta moy won cinéma traza yoro est cinéma ki donc lolu si bu ni nek ndaw ba peut-être lolu mom influencé actuellement je suis réalisateur du cinéma mauritanien. Ah, du cinéma mauritanien. Oui, donc lolu. Donc ci kayta yarah mu nga inspiré. Wa inspiré wona ndax té buñu musana wut bié buñ ko amul dañuy dem gub ñax. Dem jaay ñax pour duggu cinéma lolu yépp pour cinéma traza lolu yépp té lolu sama wa le cinéma aussi qui parle lolu mom luma pousser le donc maintenant je suis réalisateur du cinéma mauritanien amna film bi nga xamni génné na ko mo no gennugul ma ngi daw aussi ministère de la culture yag na ça fait presque une année bëgg na ñu dimbali bis ndax té ça parle de mom le métissage le tout le métissage ça parle de tout il y a la cohésion sociale l'unité nationale ak diversité donc lolu yop inspiré nak ci bir film bi ak yenen film yi nga xamni je dois rendre hommage à mes mamans bien sûr les beignettes qui sont à Rosso ah oui vraiment Mohamed Falté pour aussi on le salue oui il faut me rendre hommage c'est meilleur on salue tout le monde vraiment donc lolu ci la sukunduku ba taxawul té lolu film bobu je dois le réaliser à Rosso donc lolu yop mang ci dimbali mang ci ñaan ndimbal ministère de la culture Mohamed Oul Souaidat waaw Souaidat ndax mo jox ñu ndax ndax di yalla nak sama dossier yang fofu yag non tout ndax ma am un fond bu mo permettre ouais mais en tout cas je rappelle qu'on a été à Rosso ce week-end vraiment pour la finale Oscar des vacances mais il faut grand il faut nit ñi égorosse pour voir ce que les jeunes sont en train de faire et les talents sont là-bas sur le plan diversité culturelle ak yoy vraiment il faut le ministère de la culture de la jeunesse et de sport
Moudep Aïe Diego pour voir, aller voir à Rosso ce que les enfants font parce que c'est important. Hein? Et ensuite, nous revisiter yenn patrimoine culturel yi nga xamni Cheikh Oussar ak yenn ak yenn tamit Rosso dañ ci wara jog parce que vitrine la. Ah ouais, vitrine la. Il doit être visible pour le lepp lu ñuy wax ci tourisme wala yoy parce que nous vieux le tamit c'est le transit ci position ci sous-région dafa am no xamné boko duggu da ko wara gis goudron ya nga fa yakku bu tawé mara dem ci doto xamanté lan ngay def transit mais c'est pas du n'importe quoi waaw lolu nak ay domaine rew mi ñi ngi tok en tant que fils du pays notre pays nous appartient parce que c'est un acquis. On est fiers. On ne crie pas d'appartenir à un pays. On ne le crie pas. C'est automatique. On est fiers. Mauritanie avec nous. Donc, on n'a que la Mauritanie. Oui, justement. Raison pour laquelle. Abdelahi. Oui. Son Excellence, le gouvernement de Khazwani, sur le plan international, il y a un pays d'Afrique de l'Ouest. Il va le démontrer. Les réalités. Les réalités je vais faire 1000 écoles, je vais faire 2000 nangam. Mais xolent taahoudati bobu ndax c'est fait. Pour yow c'est fait. Ah, c'est fait. Ñi ngi dem. C'est fait. Lu ci defulul quand même ñong kay mi ngi ci. Mi ngi ci. Donc lolu rek mo am solo et sur le plan national encore demam États-Unis. Juste non que donc lolu alors qu'il y avait tous les pays africains qui étaient représentants, 49 pays. On nous choisit comme pays. Ça c'est un travail acquis. Donc diplomatiquement et ci bir yaangi wax taahoudati mais Rosso spécialement tu parles sur le plan général OK mais Rosso bi nga dëkk les constats xam nga on peut être dans la sphère et faire des critiques objectives dans la sphère Rosso. Mais boy taxawal Rosso exactement Rosso. Avec cette situation Rosso fatunu ko ndax ni ngi ci programme bi mom tamit amna walam si goudron bi metina de soir amna walam si goudron bi walam si goudron bi war nañ ko ko jox amna walam si pont bu nu def ak limuy andal dañ fa def ay usine def fa ay yene infrastructure pour wa Rosso bagne et mom c'est la région la plus riche en sur le plan agricole un maire du pouvoir c'est le plan agricole Rosso mo gëna est-ce que yene ñi di photographier Rosso de loin nek kazar yene fi témoigner légui c'est des villes mais vous avez vu Non, pour moi, Diadou. Vous voyez, il ne faut jamais laisser un autre qui n'est pas... politiciens yu fa nek ñu ñu jema wut lu ñu déféré Rosso mom moy vitrine Rosso ku joggé fu nek non politiciens yu fa nek yann politiciens ñoo fa nek actuellement yann kan nga bëgg wax man dama bëgg wax ni yow ya ngi gis gaay ya ngi daw di wut ñi fa nek ngay waxal actuellement quoi man wa Rosso politiciens Rosso vous avez un maire du pouvoir mais ban wa Rosso ñu ñu dajé ñom yop ñu jema wut ben solution consensus kan nga ci wolu amna ku koy doxal au moins pour que nous meuna taxawar mané jappelé Rosso taxaw mu dem on se connaît bien pour la construction bala moy ñew ci ñi xam nga Rosso soir bu tok jakarlo Rosso soir da fay xaw metti touti
mais da nga wax autorité politique yi fa né ñan ño fa né actuellement. Tu as un maire du pouvoir, Bamba Ouldaraman, que je cite. Bamba, c'est mon promotionnaire. Pour Yao, c'est bon, il est bien dans la gestion communale. Mandam, d'accord, nga ci. Bamba, c'est mon promotionnaire. D'accord. Xam nga luma bëgg wax ni man. Xam nga luma bëgg wax. Ni la waxal say mbot. Non, man waro. Ma xam nga bëgg wax ni Bamba, c'est mon promotionnaire. Hein? Maire bu fa ñew comme mom liggéey na. Avant moi, il y avait Dena, avant moi, il y avait Fassa, avant moi, il y avait tous ces maires qui ont passé. Sidi Diarra. Nous avons au moins défini Mandam Ligue. Mais le bilan aujourd'hui, là. Aujourd'hui, le bilan au niveau de Rosso. Rosso. Qu'est-ce qu'il faut d'ailleurs pour me gagner le aujourd'hui, pour me gagner le titre, il faut que les gens nous diapos. Se regroupent. Nous regrouper. En tout cas, il y a une question du président Mohsine qui fait un bon travail. Par rapport à Mohsine, c'est un grand ami à moi. C'est un ami. Un homme d'État. Un homme d'État. Mohsine, c'est mon ami. C'est un ami. Et Mohsine aussi, Joxnu suñu momel nañu jox suñu mairie sen patrimoine waaw nañu mairie bi nañu ko jox ñu téyé ko suñu bop mën ko gérer ndax té mbéddi mbéddu liksar yi saway gis nga mbéddu liksar mo wax site patrimoine bo xamni liksar la nek site historique fan ngay japp aujourd'hui man fi may gëna japp stade lay gëna insister toujours stade bi toujours lay gëna insister et pourtant xam nga le premier point d'eau idini je pense se trouve que ça c'est en face mère et enfant mère enfant ma ko la jogi legui mom moy mbalka bi fala ko bëggono wax ko ndoxu ak short yépp dini fala do ñew ba pour transister fofu pour tout dire té la nit ñu doon na anamu legui tout récemment bi chinois ñew bi mu amé ak bi ñu ñew diko bulli lan luñ fa fek. Selon les gens, on ne peut pas exploiter. Mais c'était à plein air. Maison de jeunes,
mu nek en face mère et enfant ñu fay def lo xamné c'est culturel wa ba paré comme nim ko waxé ñu voulons l'unicité des fils d'Iksar l'unicité oui. Être unis tous même s'ils sont ailleurs même s'ils sont ailleurs comme Nico Niane mais une plateforme ñi ngi actuellement on est en train de faire attention xaar fofu man mal mëna ki señ bi parce que ya l'association Kazar way Kazar was bo xamni man may président bi ñi ngi ci diaspora bi partout tay dama lay wax ben affaire Ibrahima Kazar wa fu mu nek ci monde bi mo wax la ben affaire nelawul xelam ak xalatam yep mi ngi ci Kazar mo wax la ko tay fu Kazar wa nek ci monde bi mi ngi xalat Kazar mi ngi wax ci Kazar mi ngi noy ci Kazar ay association yo xamni ay narañci ay wolof ay tukleur ño xamni fi ci bir Kazar lañu juddo amna ño xamni 30 ans duguñu Kazar 35 ans duguñu Kazar mais sen xalat sen noy sen lepp ci nga ci kaw xal ma ngi ci souf comme nim la ko waxe ni Salem lañu jox mu wax ci rew mi ci rew mi rew mi ya ngi jopté fi ñu rew mi ma ngi gis yane pour dire vrai ci apolitique duma ci dundu sax musulo dundu ci politique non parce que man politicien j'aime pas franchement parler parce que pour moi je me dis que ce sont des hypocrites je m'excuse de dire mais gëmuma len mais la politique est visuelle on est en train de faire de la politique nous actuellement on fait de la politique on dit toute forme d'une autre forme mais politicienne bi nga xamné lañ ki man depuis ma nek xalé ba tay ji gisaguma ci ko xamné wax na ma ci cadre go xamné gis na ta man j'ai pas droit buma la waxé tay ji li la li waaw mais mën nga natt sa rew quand même sama rew wax deug yalla ah sama rew waron na dépasser fi mu tollu ni ndax Mauritanie dundu nañ fi ci minerai bi ak pêche bi dong ñu ci dundu di ci lek di ci naan di ci def lu nek bo génné bo da nga daan nit joggé fele ñeñ cëpp Mauritanie bu fi ñëwé né day dem Maroc wala Espagne bu ñëwé fi bu fi dundé wër boko waxé sa yoon bi mu né la bayinako parce que l'argent était facile donc le monde a évolué mais les conjectures et les crises c'est par qui c'est par les personnes yalla mi ngi fi dembu la fi nekkon batay taw bi mi ngi koy wacce mi ngi andi ndaw mi ngelaw lek souf tek naaj gang fi ak li fi nekkon mo fi nek ñun ñoy xam li ñu bëgg objectif wa objectif mais pourquoi trajet bi ki bi trajet bi all bi yeb duñ ko bay ah oui bo ñoy ci agriculture mom anu ndox mi dañ ci yuxu ndox mi mi ngi ne rew bi xam na ko c'est important bu ñu baye dundé mais nous serons à l'aise geej gi amna mais bo jëlé exploiter ce geej dem yobbu ko fenen diko ci wut pour wut kom def ko sa poste yow ci cherche fi dafa am ño xamné unique man sama balé na am je m'enrichis après mo commencé joxe dem modou xex bobu itam amna solo barak l'intérêt collectif c'est mo ñu mëna yobbu ci kaw diversité ci la dugg ak yow bo nango wouté rek nango am nit am nit waaw lolu barak dama nango sa am nga nango sama am ñu dem parce que ak lu ñëpp bok kenn du yow mënuma la ëppalé wala waruma ëppalé lila yalla di bindal ning ko am lima yalla sag wursugal dina ko am ala kulli hal mais quand même inter liñu bok nañu xamné li ñoko bok buñ ko patio nañ ko bok waxtan ci ñu tarne ci li bon ñu dindi sanifé li bax ñu sét nañ koy défé amul yow ya ma ëppalé wala ma ki ñu dima sét ñu développer sama rew mbokk yi am di jamm yi sen émission pencum askan wi dalal ñetti kangam yi nga xamné ñaar ñu joggé ci réew lay wax réew Ksar buma topé li ngeen wax ma xam ci dara itam ndax valeur yoyu war nañ ko délossi ndax dafa daan law fune ci réew mi waaw la nek rosso itam daan law fune ci réew mi ba tay bo démé joy rat noix dibou daxlet noix dibou ak yépp fo mën ti dem doomu yeneen gox yi ñi ngi dugënte xam seen cër itam li ci dess moy li ngeen wax fexé ba nous comprendre ne réew mi il y a un intérêt collectif l'objectif la marche elle est collective nous am fu ñu joggé fas yéne jëm fenn mu am objectif dooma nu réew mi yop and ci ñi ngi remercier toga yi nga xamni sur le plan international réew mi rawati nak nok shot ñi ko tamu ngir taxawayu culture bérébu culture
lu ci gëna neex nak moy culture islamique islamique ak éducation islamique islamique suñu ciossan ak aade yi nga xamni suñu mag ñu baax ñu ndaysan dañ ko jaxassé ak l'islam ba mu normal duñu ko moñe dañ ñu ko moñe ñu xam ko nak ci kazar ak yenn bokku c'est très important ñu jëm ci yoolu ñu jëma gëstu wat xalé yi jëm nañu déllu sur le droit chemin mom la wax sang éducation mom la wax sang commence par la base ñun dañu ragalon mag ñi waaw tudaw ñu ñu door mais buñ ñu xolé ñu xam xalé yi tay war nañ ñu ragal xalé yi war nañ ñu ragal mais xalé yi tay ñu ñu kaddu mu jëlay wut fi mu neeni bu gaaw abdallah parce que waxtu ñu ñu tan tu lances un appel ya ngok roso ngok rewma ngok khazwani mi ngok donc président ma ngi lancer un appel ci ñep di année bu année année jamat salam bu bes bi yalla indi fi ay xewal amen ni ci meun ci nek ben ni ci jappo nu nek ben ak nu dimbelante sunu diganté bañ xiro ak bañ ngaño donc lolu mo gëna am solo amna solo amna solo Abdallah Mohamed Val di un acteur développement qui nous vient de Rosso diko ziyara yalla na la yalla defal jam moulay ñu dem bu gaaw ci lancer appel bu nga xamni ci kurel wi ak gis gis bu ngeen xamni bëgg ngeen ko installer effectivement dello ci ko au niveau du Kazar waaw Ibrahima ma del soat rek di wax ni ñoo ngi wo doomu Kazar yépp fu doomu Kazar nek na ñew jël loxom def ci biir mbolo mi le mouvement pour le Kazar te xamni dara tax ñoo jog do lu Kazar ñun ñëpp tay mayo Kazar lañ sol comme ni ci waxin fu doomu Kazar nek ci Mauritanie fexel bu élection yi joté na nga ñew inscrire fi ci bir sar pour ñu mën fal wala tan ki nga xamni mom moy doxal suñu gox ñu yaakar ci mom doom lik sar fu doom lik sar nek rek na ñew bin ci bir sar te mouvement bi machallah ko jog rek pour lik sar rek ngeen leen di yobbu parti au pouvoir waaw parti au pouvoir non non c'est clair ñun kan ñun dañu tal suñu loxo ñun dañu ñen tal suñu loxo te di wax rek ci walu yar yar bobu rek yar bobu lay ñew rek di wax ni nañu delu wat ñun ñep ci alcorane ak sunna nañu delo ci xalé yi ci daara yi waaw ndax ñun suñu kër yi ku ci ne sa papa daan na la jël serigne mu ñew dila jang ci kër yi bo mënu dem ci daara ji te benen ba ci walu ki traite islami bi nga wax aada yi ñu yaré moy nañu xol tariixa yi xamni suñu mag ñi dañ ko fi tégon du pour nende c'était juste pour mënu ñu jangal diiné deug la parce que mam alhadji malik da doon xey bu xeye fajar dajalé ñep wajifa wajifa lan la yani sa sem dafa jangale zikr sabah amsa mu tegal len wajifa ngon yani sa sem dafa jangale zikr sabah masa donc yoyep ay valeur la yo xamni daf ñu teye won moñu don yar waaw c'est très important parce que ni toujours dañuy wax nan mbir bul xol la ci safa safan xolal la ci la ci deugar la deugar la ko bu ni li tariixa la wala li non non xolal mag ñal tax ñu ko don def waaw ma fay jaar nak di nuyu ñep di nuyu wa kazar wa fepp doom kazar nek di nuyu également samay frère samay sœur suñu famille la famille Samba Diago Ndiay sa partie ma di nuyu ñep la famille war comme tia di famille Dramé famille Lo Koulim Djoum waaw di nuyu ñep di sargal rew mi di ñaanal njitu rew mi parce que njitu rew mi su amé jamm suñu jamm la su ñaké jamm ñun amuñu jamm kon nañ ko ñaanal jamm ak salam ñaanal ko yalla wayfal yeen bi nga xamni yanu nako waaw di del sa nak di waat dom kazar yeb ñu ñew japp ci mouvement bi jerejeuf inshallah di nuyu suñu kazar mbok kazar way nek diaspora surtout kazar wa kazar waz pour ne pas citer ñom Malcolm ñom Mamadou Sey tout le monde Mbacke Ndiaye waaw kay ay kazar wala moulay machallah Samba Diago Ndiaye ngeen deg nonu mu jukki mbok mi Salim Omar Mbarak lan ngay jukki jakarlo ak rew mi limay jukki jakarlo ak rew mi man dal ñetti beurep yo xamne yu ma tenir à cœur la muy le xar tradja medina 3 inshallah wa may rappeler doomu medina 3 ay ne len nañu gor gor lu ñu amul bolo doon ben parce que j'ai fait ma un peu de mon enfance là bas voilà medina 3 parce que sama nijaay fa la soxnam nekkon wa ma nek cheikh bulbul cheikh bulbul wa wallahi wa khair to wallah sama nijaay mohamed ahmed arbi de touche mo nek mo moy mo ma yar ma nek fofu ma nekkon medina 3 bi ma jogate fi touti
dem fofu nek fa après me revenirat fi mais ñaar yoyu beurep roso tamit muy luma tenir tamit waaw même bo bokké douti limite mais j'y tiens ndax dama fa daan dem waaw lepp trajet bi la lepp trajet bi c'est la même chose mais fofu dama lan pour dire vrai moy ñetté comme yoyu damay dafa di lo xamné c'est imprégné en moi fa nek ci man dal waaw donc rawatina l'exar bi nga xamné fa lay yew fa la sama njabot yépp jutto fa la nek di fa dund ba tay jeune bu don sama sago jeune bouche je ne sortirai pas d'exar parce que wallahi waaw donc may wax rek l'exar nañu don ben ta baña xol ku nek am nga farf am nga pété way mais l'exar na don sunu unique bi pour le développement l'exar di maire domou l'exar bo xamné moy nek maire l'exar bu ñu bolo wo ñun ñep waxuma dara mais le président Kazouani va bouger venir nous trouver au Ksar donc waxtan ak ñu ndax mbolo bi ñu def lañu bëgg buñ ko waxé ñu am ko lolu xam lu baax mais buñu di melani du baax mbokk yi am di jamm yi defé na ni andon nañu ak Abdoulaye Mohamed Wall di domanu Rosso diko bégué ñun togon fi ak ñaar ñi nga xamni ci Ksar lañu bok bërepp bu mag bobu nga xamni lu mu représente ci réew mi amna solo Samba Diago Ndjay Salem Omar Mbarek dengel len mbok yi sen émission Penchu Baskan bi non lañuy jajeufale mbok yi nga xamni ñinga jëm ci Rosso ci ziyara bu mag bi ziyara Hadj Mbay Wad ci aljuma ji fukki fan ak ñet fukki fan ak ñent fukki fan ak juroom ñinga jëm Rosso nak fas yeena setu gor gu mag gogu di ci nuyu tundu wal yep fa tabarakallah jox len cër di len ziyara mbok yi nga xamni ñingi ci bërepp yi bëgg égg Rosso yalla nako bur bi yalla motali bi jaar bi soufane karim sayidina muhammad sama wajur soxna fanta diagne ak cheikh abdel aziz ñu nek ci bereb ba sayid ablay lo sayid mousa wad ak ñinga xamni ño nek ci commission ba di dalal mbokk yu joge fu ne senegal bitim rew ci rew afrique ngir rek ex Rosso defena ni Rosso serait la capitale islamique inshallah rabbi mbokk ya nga fa dinañ fa safo bi jaar mousa karim sayidina muhammad cameraman yi Mohamed Saleh ak Hamd Habet rawatina ak la réalisation ñom Mohamed Tra ñu bëggel leen seen émission Penchum Askan wi Ibrahim Idriss seen télévision Al Mauritania benen numéro ci yenen xëtt inshallah rabbi ñu am bëkk trop di leen ñaanal jamm mbokk yam di jamm yi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.